Assalamualaikum guys, bëgg naa leen bàyyi ni ngi jàmm man maa ngi jàmm ba alhamdulillah. Tey dama leen di wan naka ngeen di dugalee vidéo statut bu ëpp 30 secondes maanaam naka ngay dugalee vidéo statut bu xam 1 minute la wala 2 minutes wala 3 minutes wala 4 minutes ba 5 minutes bu ëpp 30 secondes comme lim nekk ci WhatsApp simple. Méthode bii nag du dox ci WhatsApp simple mooy bi ngay télécharger Play Store, méthode bii du ci dox. Méthode bi WhatsApp GB lay dox. Defoon naa benn vidéo sama chaîne di leen wan naka ngeen di télécharger WhatsApp GB boo xamoon nag nga koy télécharger dugal sama chaîne MLD Pro di nga gis vidéo bi après nga télécharger WhatsApp GB def méthode bi ma leen di wan. Léegi boo bëggee dugal statut plus de 30 secondes da ngay ouvrir sa application GB WhatsApp boo ko ubbee nga après nga bës 3 points li ci kaw boo ko bësee après nga bës GB setting mooy bi ci kaw a kaw boo bësee GB setting nga dem nga xool home screen mooy home screen fi mu def genre néegu ñax bi léegi ngeen dugg fa bu ngeen fa duggee ngeen dugg statut quatrième bi bu ngeen duggee statut ngeen wàcc ba ci suuf fi mu def statut 5 minutes statut 5 minutes statut mooy fii ku am téléphone GB ku am WhatsApp GB kase moo mën lii WhatsApp simple bi ngay télécharger Play Store mënu ko WhatsApp GB kase moo ko mën léegi nga bës 5 minutes statut ngeen coché ko bu ngeen ko coché ba pare mën ngeen a dugal statut bu ëpp 2 minutes 3 minutes 4 minutes ba 5 minutes bu ngeen ko xasee ba coché mën ngeen a dugal statut bu leen neex. Léegi ñun ñu essayé ab statut boo xam ni 2 minutes la léegi ñu dem part statut bu demee part statut ñu bës caméra comme ni ñu dugalee statut léegi ñu dem xool vidéo bu ëpp 2 minutes ñu xool vidéo bi gisoo ñu xaar vidéo bi gisoo 1 minute 36 secondes la 1 minute 36 secondes la vidéo bi yëpp day duggandoo automatiquement 1 minute 36 secondes yëpp gis ngeen vidéo boo tànn vidéo fi ba 5 minutes la yam vidéo boo ci def ak bu mënti doon boo xam ne na bañ a passé 5 minutes dina dem automatiquement. Lii moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partage vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon gars yi ba beneen vidéo incha allah.